tous tasar. tous ñebe. ñu ngi noonu ah. dañu booy. ah tous ñebe. waaw muy buddi waaw. alors rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billahi al-azim salamun qawlan min rabbir rahim qul ma uqadu naran lil arbi alfa Allah. alors asalaamaaleykum wa rahmatullah. di leen nuyu Omar. di leen nuyu Saa. waaw di nuyu sama fans bi. noonu la demee sama fans la quoi. Suga noonu la demee di nuyu Fatou. di nuyu waa kër gi yëpp. caméraman yi ak technicien yi. waaw di nuyu askanu Sénégal yëpp. di nuyu ñu si kaso bi. ngeen di siyaar di leen ñaanal yàlla. mu teggi leen nattu bi ngeen gaaw ñibbi seeni kër. noonu la demee alors bismillah. mi ngi noonu Khalifa comme su kaanee dama ngéwale gi nag may naa ko DJ Omzo animateur ci Zik FM sama xarit la maa ngi koy ziar bu baax DJ Omar Seck may naa ko sañse bi ngéwale mi ngi noonu mais Khalifa yaa ngi wax di ngandulu Khalifa di ñaan di jéem a xutba nit ñi di leen léemu te ñun doonoo dërkis Khalifa loo jublu ci léemu yi nii. non du léemu sax ñaan la rek pour yàlla maanaam sàmm ñu aar ñu joxe maanaam yombalal ñu message bi ñuy jàllale xam nga si jàmm ak salaam ba pare tamit mu wala gaan si nopp askan wi ñëpp jëriñu si waaw te mu barkeel daal loolu kase la quoi yàlla musal ñu si cat xam nga maanaam ak tamit parce que xam nga wax dafa doy waar xam nga yàlla sàmm ñu aar ñu daal xam nga ñu bañ a wax tojaange xam nga jàmm ak salaam daal yaa salaam loolu kase la. waaw ku bëgg jàmm nag xam looy jàmm la du njabar du dara ay ñaan axuwaan kase la. jàmm leen rek moo koy may. mooy moytu tooñ. te Khalifa tooñ non tooñ kenn nag te wolof ne ku bëgg a jooy da ngay tooñ ku la mën mais lan la Wally Seck def. man du ma tooñkat. parce que après li xew stade Wally nekk victime ñu tooñ Wally mu waroon a wayul ñëpp di doon ko xaar yow nga génn naan Wally da doon ut buzz victimisation la doon def lu ne nga yàq ko c'est-à-dire que yow maanaam yow bëggoo jàmm quoi yaa ngi ñaan jàmm mais bëggoo parce que ngay tooñ. ok man artiste rappeur la porteur de voix yaa ngi dégg waaw man damay wax dëgg te yàlla rek a tax. nga wax askan wi dëgg man du ma nax askan bi je ne triche pas. mais da ngay tooñ pas hypocrite. da ngay tooñ non man stade bi keroog maa ngi fa woon est-ce que yaa ngi dégg moo tax ma génn wax sénégalais yi xamal leen dëgg bi yaa ngi dégg. lan mooy dëgg ñaata artistes ñoo fa nekkoon joué wuñu. bari na. Dip Ngaaxa Fally Ipupa ay Alpha Blondy ay Star International ba si kooku noonu xaw ma nan master xaw mooy ki way loon daal loo see saan boobu noonu. ki ko way mi ngi woon si stade bi joué wul mais lan moo tax booy Wally Seck yàpp sénégalais yi. bëgg jël maanaam tur wala buzz di ko créer si ay victimisation chaque fois muy tekk ni moom daal moom saa yu ko déggee coom du musique du mën a way xam nga la sol na drapeau bu bon sol na yëre jigéen sol na saagu jigéen ñëw na gaan teg ay tuuma si kii wala dégg nañ ko si ay jaayum oto si ay dégg si ay maanaam moom daal buzzam daal si lu bon kase buzz négatif Youssou Ndour bi ñu jël di ko tuumaal di ko sosal Youssou Ndour tey si tey baayam la te moroomu baayam la est-ce que yaa ngi dégg ba pare nekk légende nekk tamit gaamal la sumu waay patrimoine culturel national sénégalais yóbbu drapeau Sénégal bi fépp si àdduna xam nga boo ñëwee ba président États-Unis ñëw Sénégal fii xàmmeewul sax ministre yi di xàmmee Youssou Ndour wala am ay Grammy Awards ay disque d'or créé fi ay emploi yu dul jeex nekk fi ministre wala. mais lan la Wally def kenn waxul nga nekk di tagg Youssou Ndour xam nga yàlla sax mais lan la Wally def wax boobu yàlla àtte na parce que lépp lu ñu doon wax dëgg la te yàlla tax parce que ñu doon si stade bi yaa ngi dégg maa ngi woon si stade bi maa ngi foon mais Turquie yi seen bopp génnee nañ communiqué lépp man li ma doon wax sénégalais gars yi di ma saaga di ma dëkkal fu ma dëkkul Turquie yi seedee nañ nee naa la stade bi ni nga ko tabaxee stade bu mucc ayib la lépp ay programmation la ba si camp yi bal bu duggee li naan goal de line technologie mu vibre si montre arbitre bi directement bindu goal xam nga action day am sax yow caméra yi xoolal mun nañ la defal ralenti tegal mais Turquie lan lañ wax yow ñoom Turquie nee na ñoom ñoo nekkoon si machine yi est-ce que dégg ñoom seen bopp ñoom ñoo nekkoon si machine yi te maanaam ñoom ñoo programmé affaire bi génn dem seen yoon yaa ngi dégg bàyyi affaire bi muy daw programmation Wally Seck lan moo tax booy kan mooy Wally Seck si mim réew ak lan la liggéeyal Sénégal lan la def si mim réew gars lu dul pervertir jeunesse bi booy man la sumuwaa ji yàq ndaw yi léegi da ngay gis ay booy tout tànk ay booy ndaw ñooy nekk ay 2 plus mais damay ragal nga xaru am na ñoo xam ne bu ñuy wér di xaru Baye Fall
Baye Fall drapeau bu bon bi nga ko xamee Sénégal. yow Wally nga bëgg a bañ ci réew mi maanaam yow Wally nga bëgg a bañ ci réew mi. man dëgg rek laay wax yàlla rek a tax. du ma fi. parce que Wally ñëpp ko bëgg ci dëgg réew mi ñu toll. man dëgg laa bëgg. waaw yaa ngi dëgg te dëgg mooy mujj. waaw Wally mais Seck bu nekkee si dëgg mais c'est bon man balaa avant ma jox saa dama lay may rek ah. da man daa am laaj bi may laaj ma tey jii peut-être que programmation bi la ci régie bi la yooyu yëpp mën nañ ko nangu mu naam mais li ëppoon ci cër tamit dañ ko joxoon la famille Ndour. ah loolu moom kenn mënu kaa dindi te ku xool rivalité entre Wally ak ñoom te Wally ak buzz bi muy def jamono yi il faut se poser des questions est-ce que bu taxawoon way dina leen arranger loolu aussi tamit am na ñuy poser question boobu aussi tamit est-ce que ñoom boo leen ci bëggee seppi ba mu set est-ce que tamit c'est vrai. Wally Seck maanaam bëgg nax sénégalais yi ak est-ce dëgg moo tax maanaam erreur bi mu amee sax Youssou Ndour yóbbante na si moom man naa la maa ngi si stade bi si coulisses yi man lépp laa fekke dama teel a ñëw si stade bi ba affaire bi ni muy tasee ah bi Macky Sall di génn man si laa génn. nga ne Youssou Ndour yóbbante na waaw ci déglu moom ma rek man maa ngi fa woon xam man la la man Youssou Ndour munoo ma nax xan la la Youssou Ndour yóbbante ci moom. Youssou Ndour dafa yóbbante si Wally Seck ñëpp ñoom sax xam nañu erreur am na parce que am na benn femme turque bu ñëw expliqué ko erreur bi yaa ngi dégg léegi moom Youssou Ndour dafa yóbbante si moom ne ko na ñëw ñu bokk scène bi ñu yéeg ñu wayandoor non Baye Fall bu doon li muy wax dëgg la bu dee mën na way ah wala maanaam li bëgg na ñëw bëggal askan wi day ñëw xoola wàccee boppam Youssou Ndour jox ko micro yow booy bi rek maanaam suñu arrogance rek ñëw di indi ay micro ban artiste nga ñëw yow ay star international ñëw fa yow ngay ñëw naan ay sama micro or beex sama micro jamaa bi booy wax leen ko dëgg te yàlla tax boo leen ko bëggee na wàccee boppam est-ce que ay dëgg te na bàyyi yëfu miikër bu nekkee ci suuf di def ay mafia def lu ko neex bëgg xaajale gem bi dajale ay booy artiste na ñii laay woyandoor jox leen ku nekk xaalis est-ce que ay dëgg mais booy noonu man wax naa ak ñoom parce que ay artistes yu ma naw te yu ma respecté la su mel ni ay El Hadj Keita ay Terba Mbaye booy ay ndaanaan nañ xam nga voilà bu leen booy bi mos a mubboo ba ñuy dugg si ay tojange wala si ay affaire de guerre wala non ñun booy bi nañ faral wala dara nañ bàyyi seen affaire yooyu noonu yuñ bëgg teg si showbiz bi ba pare bu ñu paree après ñëw victimiser wu naan non gars yi dañ ma bañ wala yéenii Youssou Ndour ay soom yu bëri booy bi reprendre na ko way ko te waxu ko dara wala man la sumuwaay mu dajale gaan man la sumuwaay ay njabootam ay xajam booy ñëpp jug booy di saagandoo Youssou Ndour di attaqué doomu aadama ni ñu def Youssou Ndour man yàgg nag ma ko def chaque jour ñu may menacé keroog maa ngi woon en direct ñu ñëw di ma song. waaw mayel sa yow Wally dafa bokkoon ci ñi war a way du dëgg yow nga bokkoon ci ñi war a seetaani non yow seetaan kat non man déglu ma rek seetaan moo la fa yóbbu non man seetaan yóbbu moo fa lu la fa yóbbu man li ma fa yóbbu kenn sélectionné wu la ci ñi war a way maanaam doo teewoo fa en tant que artiste yow da nga fa teew en tant que kuy seetaan ba xalifa da nga may déglu nag quand même yow tey wax lu am yow non da nga may déglu quand même man li wax lu am la parce que lu wér la yow Wally dafa nekkoon comme koo xam ni dafa war a way yow nga ñëw comme kuy seetaan si non man artiste la yaa wala sécurité Youssou Ndour non man waaw déglu ma rek déglu ma loolu mooy déglu ma loolu mooy li nga xamante ni mooy li njëkk ñaareel bi li ngay wax ni yëpp loo dégg la ay nit di wax rek waaye yow nekkoo ni da nga liñ wax ne Youssou Ndour wax na ko ay wax la rek yoo xam ne bi yoo dégg ci réseaux sociaux yi la yoo dégg rek la mais mu amoo certitude que ni Youssou Ndour wax na ni ko nañ wayandoo loolu moom déggoo Youssou Ndour wax ko tey déggoo Wally Seck tamit wax wala déedéet lii ngay wax ni li ngay accuser Wally nii yëpp est-ce que da ngaa dégg Wally Seck fu mu yëkkatee ay kàddu ay nit ngay dégg ay nit rek ngay dégg ñuy wax léegi yow ci waxu nit ñooñu léegi yow ngay basé wu bëgg a nappaaje Wally lu tax loolu yow da nga am problème personnel ak Wally Seck wala lan lan mooy sa problème yaa ak Wally waaw xam nga ça d'abord man keroog man je suis artiste rappeur xam nga waaw mais ñoom gaaka dañoo ñëwoon comme ñu war a way mais yow ñëwoon pressé mais man waroon pressé loolu dëgg la mais nag bi ma fa ñëwee man maa ngi sama label laa àndal est-ce que ay dégg balaa ñuy ñëw foofu si stade bi da ngeen a ñëw ak sa label pour seetaan non mais ma ñëw balaa may ñëw si stade Khalifa Raboto waay man maa ngi woon sama label Raboto si maanaam centre international Abdou Diouf ñu am fa rencontre ak ay sar international ak ay job yi job est-ce que ay dégg yan job tey say bi ñu fa jugee su nañ ñëw si stade bi man ma nekkee si stade bi yëpp maa ngi maanaam dox maanaam si yitte art ak culture en général est-ce que ay dégg parce que maa ngi doon job ak baxaaw doy na ma seede ay badge yoo xam ne ay artistes yu bëri yu nekkoon si biti
maa ngi doon def le tout pour encaisser ay bal di leen dugal. est-ce que yaa ngi dégg. kon yow kay yaa non mais ma ñëw yow yaa organisateur xam nga kii ni mu def nii mooy la yow li nga def dangereux la may ma am question wàcce sa bopp yow da nga ñëw fekk stade bi Omar xam nga kii lan la def may ma xam nga Khalifa li mu def mooy lan maanaam suka ñu ne fii 5 personnes a fii toog yaa ngi dégg ba jox ñun ñi ñëpp bat léegi nag bu ma ñëwee jëlaat bat su Omar dem dugal ci kële ñëw indi ci Babacar ma ñëwaat jëlaat bat dem dugal ci keneen organisation yow ñi organisé pour mu jaari yoon may ma yow ñi organisé pour mu jaari yoon yow yaa jaxase organisation bi dégloon dégg dama ni la plan organisation moo amoon keroog ci inauguration bi yaa ngi dégg bi ñu ñëwee fekk fa problème boobu en tant que acteur culturel waaw ak tamit doomu réew mi nekk ay sénégalais ay fier ñu wàccee suñu bopp di leen jàppale ci organisation bi yow yaa jaxase organisation déglu ma rek ça man aw ma problème ak kenn tim bi problème bi ñam yëpp moom la nee naa la man dama fekkee maa ngi woon si coulisses yi est-ce que ay dégg waaw booy Wally Seck son am na benn instant mi ngi daw ñëpp ñu nekkoon si stade mun nañ seede son mi ngi doon daw mooy son mu naan jam ñaajo laa lay xaar mais boobu ñëwul pressé ñu ngi woon si coulisses yi di jaabante xaw ma da doon xar fa xuufa xaw ma lu mu doon def di jaay affaire tous yow boobu foo nekkoon amuñu complexe si kanamu benn doomu aadama non question complexe xam nga Khalifa xam la mooy sa problème dëgg la boy bàyyi leen Wally Seck boy Wally Seck il est faux boy déglu ma c'est un hypocrite dëgguwul waaw Khalifa déglu waaw mais da ngay déglu Khalifa Khalifa da ngay déglu bu bëggee buzz soo nga dem liggéey way loo xam mi naan le centre du peuple da ngay fen Khalifa Wally soxla Wally am na buzz ba pare c'est que yow Wally si stade lan la fi way ba mën a nekk ma wax la lan mooy sa problème dul dooleel deux plus yow c'est que Khalifa man dama jàpp ni yow da ngay dal ci kaw Wally pour nekk parce que yow jàpp naa ni ci buzz Wally nga jouer beneen mbir de contraire pour nit ñi nga fes ci côté boobu parce que yow bu dee sa côté musique fesoo sa musique loolu nga jàpp ci foo fesee waaw ma ñëw loolu non foo fesee ci sa musique jàpp ni loolu la waaw mooy man yéen a ma invité ma ñëw toog yow ci tooñ nga fese yéen a ma ñëw dugal si waxu booy boobu noonu man pare woon naa sax si ay waxam non yow da nga ne dañ nga doon menace de mort kan moo la menace de mort tey si tey menace yooyu noonu man yow yaa ngi naan Wally mooy buzz mais yow yaay samay matuwaay yow yaay ut buzz mais yow yaa ngi naan Wally mooy buzz mais yow yaay ut buzz voilà tey si tey ça man si boo waxoon maanaam si politique wala leneen ak leneen si réew mi daf may gën a neex mais pas ay détails yooyu ñooñu ay xaj yu dee nañ man ñooñu lijjantiwuma leen sax mais day fekk ni coow bu jugee ma fekkee affaire bi nu mu demee dama wax dëgg bi wax askan wi dëgg mooy mujj incha allah yàlla na àtte léegi incha allah première fois da ngay li ko wax ni Bamba Fall ci Bamba Fall ci politique bi da nga ni woon Bamba Fall dinaa def menace de mort amul deuxièmement bàyyi la bali musuma wax ni Bamba Fall ay waayam gis nga ay waayam ay waayam nga ni woon dañ laa kit dañ lay agressé kenn agressé wu la yaa ak bëggoon agressé mais loolu dëgg la mais loolu flagrant délit la booy di ma attaqué ma filmé leen fi amul te tey see li ñu nekk ay doom maintenant moo tax ma def noonu mais bës nga bëggoon deuxièmement mais loolu bu jeexee jeex na deuxièmement Khalifa waxu Bamba Fall yàlla atte na Khalifa benn ma doon saaga yëpp ñëwaat nañ ne ma saawaay baal ñu waxoon nga ñu ko ay bu ñu yëgoon mais Khalifa ñun dëgg nañuy wax te yàlla tax mais Khalifa Sénégal ndax moo compliqué te metti maanaam réew mi moo bëri Khalifa dama may ma déglu Khalifa benn deuxièmement Khalifa Wally Seck mi ngi bay waaram ci dëkk bi di def waaram ci dëkk bi kon lu tax nga koy wax naan deux pistes boo ko wax booy uyu ma fii moo doon def deux pistes tax nga wax loolu uyu ma fii waaw man ki ngay wax man xama la laa gis man waaw man Wally Seck laa gis kon wane ko sol yére jigéen sol saagu jigéen man loolu laa gis man ak di pervertir jeunesse bi man la suma keroog mars daaw réew mi muy tàq fii nii daw làqu la def man la sumuwaa ji kenn gisu ko jeunesse bi nekk fii di dee di reyante di xeex pour maanaam sàmm démocratie est-ce que yaa ngi dégg seen intérêt bopp nañ fi nekkee booy. mais yow mais oui ma daam loo xam ne non daa du ma koy bëgg a laaj rek yow daa nga sànq daa am baat boo wax bi ngay wax da nga wax ba yow sa bopp mooy da nga ne organisation bi fee moo baaxuloon te loolu ñu ko wax bari na. kon mbir mi bu jeexee yow au lieu ngay téere sur Wally deful dara dañ ko jox carton invitation mu ànd ak ay nitam ñëw war a way peut-être bu wayul mën na am déception mi ngi mel ne tey ji ñu woon na ma kaay liggéey si ma yegg ci leneen xew déception laay am bu may génn parce que bi may ñëw ma fi parce que dama war a ñëw rek génnaat dem sama dama ñëw pour rendre service fi may liggéey demaat sama yoon mais moom bu ñu ko invité ba mu ñëw gisul loolu c'est normal moom en tant que kilifa Wally bu naa ko tuddee kilifa naam xale la
du wax mais ay nitam yu mu àndaloon. am déception di kaas. ah d'accord. voilà am déception di kaas est-ce que mu wonoon pointer organisation bu bon bi foofu au lieu ngay tirer sur Wally. waaw mais mu neex ko moom parce que mu tax nee naa la ay artistes yu bëri joué wuñu kenn déggu leen. mais loolu du yoon mais loolu moo dul yoon mënoo invité ay nit ba ñëw way am nañ ay njaboot. mais artistes ñëpp man la sum waay am nañ ñoo xam ne mun nañ leen waxal mais boo gisee man la sum waay xaj yooyu noonu ñu yónni leen ñuy wóowu di wóowu. waaw mais en fait ni xaj bi ñoo Khalifa seega leen dafa am waaw wuyu ma si boppam la nekk waaw wuyu ma waaw wuyu ma seega leen dafa am xam nga nit ku ne am na lu mu pesé ci mbir mi tey bu fekkoonte ni bi tey dañoo waxoon foofu ne ana ñi bëgg diw yaa ngi dégg pour mu jouer wala mu bañ a jouer bu ñu fa defoon élection ñu wax ne Wally jouer moo ëpp dëgg la wala dëgg te Wally Seck tamit lu koy waay mën a waxal xam ni def na ay mbir ci li am jam ñaajo parce que def na annonce am def na musique spéciale pour stade bi yaa ngi dégg donc yooyu yëpp nekk na loo xamante ni bés la woon boo xamante ni bii waru fa mel ni nag comme yow mii nga xamante ni bii da ngaa seetaan si. même ñeneen ñi ngay lim ñoo ne ay artistes internationaux mais nag tamit aussi tamit Wally tamit artiste national la boo xam ni. tamit am na lu muy peser ci jeunesse bi loolu moom. il faut nga xam parce que yaa ngi nii ne day pervertir jeunes yi c'est parce que kon am na influence boo xamante ni bii ndaw ñi jox nañ ko bopp yow reconnaître nga loolu ci say biiri wax kon nag waroon nañoo fexe ba Turquie même ñu mën a yor organisation bi ñu leeral leen parce que ñooñu xamuñu mais ay sénégalais ñoo leen war a xamal gars yi nag dañ ne ña nga xamante ni ñoo sosoon ci mbir yi mooy ñooñu nga xamante ni bii ñooy famille Ndour looloo tax mbir mi laal leen directement. est-ce que du loolu la Youssou Ndour sentir. ba tax mu yëg ni kat lii problème la ba tax mu daal di reconnaître défaite boobu. bëgg a reconnaître bëgg a rectifier le tir daal di woo Wally pour. wayam xam nga tey si tey ma xamal la benn affaire. bu sénégalais yi sax xëy na xamul woon. waaw ñaga Ndour bi ñuy tuumaal li ko saaga si affaire bi. xëy na sax mu neex booy bi parce que booy bi xëy na bu ko neexul woon dina génn wax ak njabootam yooyu ñu bàyyi ñuy wax ak saaga yi ak salteel yi est-ce que dégg. ñaga Ndour mi ngi woon studio di enregistrer Wally Seck ba ay 5 heures du matin. waaw est-ce que dégg. Sénégal fii ñëpp xamante nañ ko kenn mësu ko dégg si ay wax wala si ay coow est-ce que dégg dañuy wax dëgg ndax te yàlla tax. man ñooñu saawaay lijjantiwuma leen bu ma leen waree wax dëgg dama leen di wax dëgg. est-ce que nekkul ñoo la yabal voilà bàyyil waxu yabal man làmmiñu askan wi dëgg laay wax te yàlla tax te booy Sénégal booy fii gis nañ fi xaw ma Cheikhul Chérif Al Khalifa xaw ma xale bu ndaw boo xam dañ ñëw naxee maanaam sénégalais yëpp ñooñu booy naan xaw ma booy bi heure bii nii gaamal la sumuwaay mi ngi xaw ma Mauritanie xaw ma fan mooy loolu xam nga Sénégal nañu bàyyi di jël maanaam nit ku bon di ko màggal di coow naan maanaam lu muy def pour yow nga de. non xam nga gars yi xamante nañ xam nga booy nante yi nekk Mauritanie sax nee nañ saawaay xam nga télé tamit nañ nekk coodu jib mais gars yi xamante nañ xam nga dese mooy li ma la wax dañu bàyyi Sénégal di màggal nit yu bon yi di tuuteel nit yu dëggu yi boo man l'histoire ma donne raison chaque fois ba ana coin boobu ma porté woon plainte booy di ma jéem a jaay doole mais Cheikh dama bëgg da nga indi benn information Cheikh Salifou Sénégalais yëpp la intéressé da nga xamal dara Cheikh Salifou fi nga ne ci li mu nekkee Mauritanie. non xam nga tey see mooy li ma la wax xam nga maanaam ngeen andi xale bu ndaw naxee ñu ko maanaam ni askan wi yëpp kii waliyu la ah booy stade bi fees dell booy Sénégal dëkku farce la quoi boobaa ngi foofu di laal ay juin am gaan wala sumuwaa ji wala xam nga ñii naan tàqali ko naax sagom ñii naan gaan mi nga sagom ba léegi mais tey see mooy li ma Sénégal ngir yàlla war a sullaa nañu bàyyi di màggal nit yu bon yi yaa ngi dégg ba pare di tuutal di xeeb nit yu dëggu yi ñun garaawul de amul solo saa yi ñu génnee wax dëgg gars yi génn booy xoola comme ay xaj di ñu wëw di saaga xam lu ma la. da la doon agressé te dañuy dawal sometime yàlla àtte. da la doon agressé lépp lu may wax si taan bi ngir yàlla war a sullaa seetlu li may wax si taan bi lépp A ba Z. xoolal ñi ma amal problème ñëpp te dëgg laa wax. lu may jéem a jaay doole yàlla day àtte chaque fois parce que xamul tax dëgg du mës a changé dëgg mooy dëgg te mooy mujj. est-ce que ay dëgg voilà. waaw macha allah moom benn côté damay ànd ak moom mooy Youssou Ndour maanaam. baayu Wally la. te Thione Ballago Seck mi nga xam ne mu nga ca aljana ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax moom toog na mu ne Youssou Ndour maanaam ku lu woykat fii ci réew mi moo la mën barki démb rek maa ngi koy suivre parce que man Thione Seck dama ko bëgg
dama bëgg Wally Seck sama doom bëgg Wally Seck kon ku bëgg Wally Seck la mais benn côté li mu wax damay ànd ak moom ci benn côté ndax ki nga xamante ne ni jiitu na la ci néeg bu lëndëm mën na la woon yoon bi ngay jaar tey jii fans yi nga xamante ne ñoom ñooy ay fans Wally nga leen di gis ci réseaux sociaux yi partout dans le monde ñuy critiquer Youssou Ndour pour man Wally Seck waroon na génn moment bi nga xamante ne ci la affaire yi di am mu leeralal ay fansam keneen nii la demee lu mu doon kilifa mu toog leeral ay fansam famille Ndour tamit ñoom ñu génn Youssou Ndour wala Ndiaga Ndour wax ak askan bi li nga xamante ne nii waa kon seetaan ma loolu waaw maanaam mu génn leeral ñoom ñaar ñu waroon a génn leeral mais waruñu woon a bàyyi fans yeeg nit ñi ñu nekk ci full di defante ci réseaux sociaux yi di waxante naka sudul noonu waaw loolu du yoon Youssou Ndour def na fi lu nekk Wally Ballago Seck nag tey moom la fi yàlla teg dañ ko koy nangul kenn yàlla teg na ko fi waaye moom tamit nag gën a defaraat toogaayam gën a xoolaat entourage am waaw merci beaucoup ok Amar Bun Khatab lan la ban message ngay tëjee waaw xam nga tamit maanaam lu may wax sénégalais yi mooy maanaam affaire de miikër affaire de maanaam samba àllar boo jugee si kaw di jéem a jaay ay mën a siiñ xam nga waaw ak baax di sóob te boo nekkee ci suuf def say mafia booy man la sum waay wax fii ku mu neex wax man booy ana liberté d'expression ba pare may artiste rappeur làmmiñu askan wi du ay foo lu ma bëgg wax dama ngay wax waaw bu la naqadee nga dem porter plainte est-ce que ay dégg mais ñuy yónni ay samba booy ay wëy yu tekkiwul dara ñu ñëw yor seen i barre de fer ay armes ne dañuy taal sama moto ne rek may attaqué ne rek may rey quoi ah parce que boobu maa ngi doon defee émission Nord Foire ko ñu Wally Seck moom si boppam est-ce que ay dégg te ki jiite loolu gars yi yëpp xàmmee nañ ko bu baax waa média bi si boppam ñoo ko ñëkk xàmmee ne diw la parce que yàgg na ñëw si média boobu di waxal booy bi xam nga ay wuyu nañ tekkiwuñu dara alerte nax international man menace de mort miin naa ko dama siy jot bu dee politiciens yi laa la wax nii laa lijjantiwul asamaa moom mii nga xamante ni man la sumuwaay bu ko téye ba téye fii gars yi duñ ay ngaaxa lépp ay mafia la ba man la sumuwaay ay affaire de suuf yooyu yëpp xam nañ ñu demee ay oto yi gaana ak ay drapeau deux puces ya bon askanu lëmm ñoo tax ñoom ñun ñu xam drapeau deux puces ay yëre jigéen tey say mooy lu ma la wax man su ma neexee communiquer damay communiquer voilà mais tey say samba booy bu yàlla nattu télé laa toog wuyu bu yàlla nattu nga ñëw naan nag may faagaaga la néew ma dooma rey de mais balaa nga may rey moom sama baxen du xottu gerte quoi te bu ma la jeqoo ñaat dërëm du ma la ko may barki bañas ñun ay doom naa nañ buñ neexoon nekk ay malfaiteur te dañuy sonal sax takk der yi te defuñu ko yoonu dëgg ak jub nañ tànn jaajëf voilà Khalifa rappeur tous ñebee muy budbudi maa ngi ñëw insha allah way jigéenu àdduna yëpp particulièrement les femmes sénégalaises waaw boo bëggee nga génnee sa bopp mais insha allah ay sàqu ñebe laay may sàqu ñebe bi moom bu ma ko tegee su ma la bëggul may sax yow di nga daw si ñëw juróo ñebe yi muy bot ba di boog waaw man la sumuwaa ji jaajëf waaw bëggee mi ngi noonu Khalifa rappeur